li nga am tay li nga ñak demb mo la ko may say non saxal jom ci sa jëm tay ji say soppé yok la fit ba su gene janok yow wan la gannaaw combat bi way di continuer nga gis ne sa yoon mu ngi gëna leer say mbir di gëna bax ñi la daan xass demb de la joxogn wala batiko di la tag sa gor gorlu ak sa gëm sa bop changer done yi nit ku ñool jité États-Unis ku jund ci ndol don multimilliardaire ku mosta gis mokal alcorane gëmal sa bop so bëgge don ki nga bëgg don.